salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw sëñ Maxtaar. Waaw kay jërëjëf. Diop ñoo ngi lay nuyu lu bari te di la seet. Euh, dégg naa laaj yi. Tàmbali woon naa sax di ko bind ngir yónnee la ko, waaye ma yaakaar ne tontu gi ci audio muy gën a leer. Euh, laaj bu njëkk bi nag mooy lu tax sëriñ bi duñ koy yëgal li xew ci dëkk bi, wala bokk duñ koy yëgal li xew ci réew mi. Mu mel ni da nga laaj ba ñu ko jëmale ne ñun njaboot gi gën a jege ak njabootam, wala boog waa Daaru Minam. Muy laaj bu am solo, boo xam ne nii xëy na léeg-léeg ay kilifa sax ci seeni wax wala ci seeni audio di nga dégg ñu wax lu demee noona. Sëñ bi dañ ko war di wax, dafa war di yëg. Bala ma yëg tontu nag dëgg-dëgg dama bëgg rek def benn rappel bu ndaw, benn fàttali bu ndaw. Ni Sëriñ Muntaxa laata muy nekk xalifa, xilaafa gi kër yim daan jaar yépp da nga daan gis waa kër ga, moo xam doom lay doon, moo xam ab jarbaat lay doon, moo xam ab kilifa magum taalibe ku yàgg ci kër ga, yor fa ay responsabilité yu mag yoo xam ci biir xilaafa gi, ba tax na ñu leen daan tudd. nga xam ne xëy na soo bëggee mbir dañu lay wax ne demal ci diw wala jaaral ci diw. loolu mooy li fi amoon bi sëriñ bi toogee toogaayu sëriñ Touba. li mu njëkk a def mooy fexe nu mu tàqale moom xilaafa gi ak këram muy Daaru Minam. ba ci njëkk mooy wutal xilaafa gi ab siège, maanaam maqar boo xam ne nii mooy barab bu xalifa bi. toxalee xilaafa gi Daaru Minam, maanaam kër ga ci Daaru Minam, indi ko ci kër sëriñ Touba gi ci jumaa ji. loolu ñu ko def. lii ma lay bëgg a limal nag muy ay mesures yu mu jël. ba mu koy doog a jël taxul woon sax mu neex waa këram, ndax doonul woon lu ñu miin ci li daan xew. kon loolu mooy lu njëkk li, mooy bu xëyee ànd ak ñam bokkal liggéey bi dem ci kër Sëriñ Tuubaa nga xam ne këru mag moom lañ ko tuddee woon. loolu la njëkk a def. soo gisee Daaru Minam, gisoo nañ daan def ci lu ko daan jiitu ci kër xilaafa yi am fa. penc ma ak li ko wër amul ak coppeeku genn gu ci am ba fa sëriñ bi toogee ak nëgëni, ba sëriñ bi toogee xilaaf ak nëgëni. loolu mooy benn constat bu njëkk bi. ñaareelu constat bi mooy bépp responsabilité moom bu mu amul biir këram, wala lu mu daan taxawi biir këram, da ko daal di jox ay rakkam yam ko seqal, te moom mu féetewoo xilaafa gi. loolu mooy lan? mooy bu njëkk bi mooy xam nañ ne weeru koor fu mu mësaan jotee, ki fi nekkal sëriñ Basiiru ak njaboot gi yépp ak i rakkam dañ daan tuxu dem njaareem. weeru koor yépp fa lañ ko daan woore, di dundal li ñuy wax fulk bi foofa. mboolem kilifa yi dëkk bi, maanaam kilifa yi yoon wi ak kilifa yi diine yi ci réew mi di leen fa fekk. keroog bi weeru koor wi njëkk fekkee sëriñ Muntaxa, lam njëkk a def mooy ne loola moom dootu ko mën a fekkee ci, ndax léegi palaasu xalifu général la toog. kon nag loolu na ko bàyyee waa kër sëriñ Basiiru. loolu it doonoon na mesure boo xam ne nii taxul woon waa njaareem ak waa Daaru Minam mu neexoon ci seen xol. loolu mooy ñaareel bi. ñetteel bi mooy gàmmuk njaareem, ndax bis yooyu la waa Daaru Minam di taxawe, mooy koor, weeru koor
ak gàmmuk njaareem gàmmuk njaareem it mu def nam def ca weeru koor wax bàyyeeku it ay rakk muy sëriñ Fallou Bachir ak sëriñ Isaaxa Bachir ak seen njaboot ñu taxawee ko. ñetteel ba muy màggalu poroxaan moom ay kilifa ñoo ñëw ci moom ne ko mën nañoo kilifa nag su ma waxee kilifa waxuma kilifa yi Daaru Minam ndax Daaru Minam ñoom lañ seq ak sëriñ Muntaxa muy ay rakkam lañ seq ak moom mooy ñu xam lam bëgg ñu ne ca lam leen di lam lañ xam ne la fi mu bëgg ñu jaare fa ñu jaare fa ñoom digaluñ tereeruñu sëñ Muntaxa ndax loolu bokkul ci seeni doxit ñoom waaye kilifa yi yoon wi ñëw ci moom ne ko màggalu poroxaan moom dimension wu màggal national la am ndax soxna jaara mi ngi koy màggal a tax te bari na ci réew mi sax ñoo xam ne buñ jugee di dem màggali poroxaan xamuñ kay organiser màggal gi kan la xamuñ gën kër koy organiser loolu it ñu di ci sant bu baax sëriñ Moustapha mi nga xam ne ni moo fexe ba màggal ga amul couleur booba ndax bari na ci réew mi ñoo xam ne ni dañuy dem màggali waaye xamuñ boo leen laajee kan mooy organiser màggalu poroxaan gi xamuñ ko loolu it sëñ bi décidé ne day bokk ci nga xam ne ni da koy bàyyee waa kër sëñ Basiru ñu yeggale ko loolu moo ay kilifa ñëw ne ko màggal gii kat màggalu Soxna Jaara la te dafa am dimension bu mag a mag a mag jox ko sax ay misaal ci ne ko sëñ Alaaji Baarakat bi mu fi nekkee da daan taxawee màggalu Kazu Rajab sëñ Sidi Moxtaar bi fi nekkee da daan taxawee màggalu Kajoor kon nag loola moom duñ la bàyyi nga doxale noonu yii ma la wax nag bu ci ne sëriñ bi ba mu koy def moo doon xàll yoon woo xam ne nii dina fexe ba liñ daan jàmbat ci xilaafa gi ci ay kër moom du amee ci këram te muy doon lu am solo loo xam ne nii xëy na nit ñi mën nañ ko bañ a seetlu wala boog ñi ngi koy seetlu waaye waxuñ ko moo tax ma bëgg a tàmbaleeg yow foofa man mii sama bopp bi sëñ bi jëlee décision ne du dootul demati fële ca njaareem weeru koor bokkoon naa ci dëgg décision booba ñu mën a xari woon bañ demee ci weeru koor ba weeru koor bi xaw a sori man dama ko téléphone fii ma ne jox ma ko ma ne ko Mbàkke ñun de ñoo ngi sant tey jéggalu te di tuub ndax yeeyate nga ñu mu ne ma ci lan ma ne ko njaareem géede biñ déggee ne ma kooru ren jii doo fa wori xaw a naqari woon nañu lool waaye gis nañ ne da yaa nekk ci dëgg ndax mel na ni njaareem dara manqué wu fa mu dagg ma ne ma fi mu ne ma mu dagg ma ne ma fi ñu doon ni njaareem ma ngay dox nam daan doxee te fii it mi ngi dox ma ne ko bi ci seetlu bi ma ci am mooy kër Serigne Touba mooy salle bii ñuy jàngee xaside yi ci weeru koor wi saa bu fi kilifa yi musaan daje ñaare ci daje lu mel ne président de la République moo fa ñëw wala daje yu mel noonu waaye kilifa yi Touba yépp di maase di daje ci benn barab bët bu set weer ma ne ko loolu moom gëj na am Touba mu daan ne ma te nag moom sëriñ bi de ba sëriñ bi sanc dëkk bi jaamu yàlla rek a taxoon leneen taxul woon kon foofu lay tàmbal ak yow ak njabootu boppam it bu weesoo xëy ne waa Touba maanaam murid yi duñu mën a général xàmmee wuñ doomi sëriñ Mountakha xàmmee wuñ jarbaari sëriñ Mountakha ab taawam sax gaw ma ne nit ñi xàmmee nañ ko nañ ko war a xàmmee loolu it xam nga ne doonu lu fi baaxoo woon a am te noonu la demee kon sëriñ bi ak waa këram fii la tàmbalee ak ñoom bi mu toogee bi ci desit mooy responsabilité yi nga xam ne nii moom la maanaam moom la am moom sëriñ bi dafa jël ay nit ay kilifa ci dëkk ba ku ci nekk mu am lum la cërale
dëkk bi xam nga ne sëriñ Sidi Abdou Lahad mooy jëwriñ ji moom lañ dénk dëkk bi. xam ngeen ne ab sëñ Bass Abdou Khadir lépp lu jëm ci wàllu baat ak lu jëm ci wàllu protocole ak état moo ko yor. sëñ Modou Lo Ngaabu xam ngeen ne lépp lu jëm ci mbirum saytu biir dëkk bi moo ko yor. sëñ waaraw doro yaaxin noonu ku ci ne daal am na loo féetewoo loo xam ne lu officiel la yaa ko yor. damaa ragal nag damaa yaakaar ne nag ne sëriñ bi bu defee loolu lépp ci njëlbeenam wëlbatikuwaat ñim seqal yoon wi yépp ku ci ne la nga yoroon mu dooleel la ca nga xam ne jëlewul dara ci nit waaye ku ci nekk la nga yoroon dala ko bàyyi ba nepp dooleel la ak moom ni mu bindoo ci ubbeeku nga xam ne jëlal naa laata muy nekk xalifa waaye bi mu nekk jëlal naa bi mu nekk xalifa waaye laata muy nekk xalifa doomi kër sëriñ Tuubaa yii kër gu ci nekk da daan sol dàllam di dem di seeti ka fa nekk kon moom ubbeeku na ci wàllu yëpp. kon dama ragal ne bu fekkee ne dañuy wax rek lu objectif loo xam ne nii ngir bëgg a ngir wax rek suñu diggante yàlla la bu amee ñu war di informer sëriñ bi yaakaar naa du ñun ñii wala ay doom yi boppam wala waa kër waa Daaru Minam ñoom ñoo ko war a informer ci li xew ca dëkk ba ndax waa ñooñu yoruñ benn responsabilité ca dëkk ba amuñ benn information ca dëkk ba bu leen mën a permettre ñu def loolu ndax sëriñ bi teel na leen xamal ne leen ku ci ne na nga dellu ci la nga nekkoon teel na it doxee noo xam ne ni ñëpp xam ni sëñ bi ñii la bëgg a doxee bu te it ñun ñëpp ñu ànd ci ak moom ci na mbëggee ndax loolu mooy suñuy njariñ ñun. mën na maa comprendre nag ki nga xam ne ni xamul mu posé wu yenn question yooyu waaye li ma mënta comprendre mooy ki nga xam ne ma ngi ci biir Touba di gis lii ma wax xam ko bu baax a baax ba noppi di waxin woo xam ne day mel ne day incriminer sëriñ bi léeg-léeg sax dama naan day incriminer waa kër sëriñ bi wala léeg-léeg sax dama naan est-ce que jubluwu ci incriminer sëriñ bi moom ci boppam ndax xam na ne bu baax a baax ne bu fekkee ne ñu war a jël ay responsabilité xam nañ ña war a jël responsabilité yi bu dul waa kër sëriñ bi loolu mooy lu njëkk li nga xam ne ni moom lees war di xam. bi ci des nag bu fekkee ne nag mbirum manifestation yi la yi nga wax ak crise beeg coono yi nit ñi loolu moom xam naa duñ ci sori ndax sëriñ bi def na déclaration bu yaatu boo xam ne bu ko ku nekk dégloo te dégloo ko na nga ko war a dégloo li nga amoon ci ay njaaxle wala ay laaj wala yoo comprendre kon ni ko comprendre waaye rek li ma mën a wax rek ci loolu mooy bi crise bi amee ba nëga ni sëriñ bi taxawee na ci taxawaay boo xam ne ni taxawaay mënu ko gën a féete kaw ndax fa mu féete moom fa mu féete muy wax ak nit ñi waxalee nit lan mooy taxawaayu jullit ci bu natt bu mel ni tegee ci seen kaw loolu moom ci njël benn ga la ko tàmbalee def mooy digle joxe ndigal ñuy ñaan ci mboolem barabu ñaanukaay wàcce kaamil ci mboolem barabu wàcce yooyu kaamil foofu la commencé te loolu mooy njël benn taxawaayu kilifa diine mooy delloo nit ñi ci yàlla ne leen lii ñëw nattu la bu ñu suñu borom teg te ñaan rek mooy ngànnaayu ab julit ku nekk nañ daal di ngànnaayoo loola jàngul ay kaamil génne ay xasiida yu bari yoo xam ne li sëriñ bi ci wàllu woowu la ci ñu imprimer ko tasaare ko julit yépp jot ci mbokki taalibe yépp jot ci kon foofu la tàmbale ba ci topp crise moom foo ko déggee xam nga ne faw mu am incident financier ci réew mi mu daal di génne ab lim boo xam ne ni ba mu koy joxe
boobu force Covid 19 bii état bi taxawal boobu taxawalaguñ ko te ba na gëni si déggaguma ku génneegum lu toll ne lim génne ci alal joxe ko te loolu mooy joxe ko joxal ko réew mi yépp waaye ci biir dëkk bi Touba sëñ bi ñaata tonne ceeb la génne jox Hizbut Tarqiyyah ñu di ko séddale daara alxuraan yi nga xam ne ñi ngi nekk ci biir dëkk bi te ñëpp xam nañ crise bi faw mu laal leen ndigal la jox sëriñ Mamor moom sëriñ Fàllilu mu def déclaration ne daara junne ñi nekk ci dëkk bi yépp na nit ñi fa quartier bañ nekk wala koñ bañ nekk ne leen nit ñi jël en charge loolu daara yépp ñu maase ko ba ay nit di dajaloo ku ci ne ci sa kër di togg di yóbbu ki daara ji digal it ne ndimbal gi ñu war saa su ne suñu digganteeg suñu morom jullit tey jii tey jii la gën a farata ndax téye nañ nit ñi mënatuñu génn mënatuñu dem kon nag nañ yokk ndimbal lii sëriñ bi def ko lu jëm ci mbirum diine ji te loola man sax bind naa ci ay yoon ngir bëgg rek nit ñi leeral waaye dafa mel ni dafa am ñoo xam ne nii lu sëñ bi mënoon a defit du tee ñu critiquer ko ndax man personnellement nii sëñ bi doxee ci diine ji ci jumaa yi ñu di ko critiquer te léeg-léeg nga dégg ay baat kilifa ñu di ko critiquer dama naan lan lañ bëggoon a def buñ defuloon lii lan lañ bëgg a def ndax dëkk yi maanaam lu mel ne Makka ak Medine ña tàmbale wuñ ci tëj sax fii sëñ bi mujj lañ mujj mooy lan mooy waxtaan ak nguur gi nga xam ne ñoo yor réew mi te sëñ bi bàyyi leen lépp lu jëm ci wàllu woowa te nguur muy gouvernement bi décision yi ñu jël ci sama déggin mooy dañ doon tere ab dajaloo terewuñ julli terewuñ jaay terewuñ leneen lañ tere mooy ab dajaloo ndax dajaloo bi mooy tax feebar bi mën a law ci biir nit ñi loolu lañ def loolu lañ wax ci dama dégg donte ginnaaw bi jël nañ ay décision cité nommément lieu de culte yi waaye loolu lépp it bu amee it dañuy jàpp ne lieu de culte yi dañ fay dajaloo waaw sëriñ bi moom ba loolu amee nan la def daa dajale booram xam-xam yépp ci Touba woo imam bi woo Muxaddamatul Xidma wax leen moom lay bëgg-bëggam lay pas-pasam ci wàllu diine waaye ñoom ñi nga xam ne ni ñoom ñoo méngee loolu mu laaj seen xalaat waaye léegi loolu ñoom lan lañ bëggati foofu ci jotaay ba ñoom ñoo waxtaan ci xam-xam ci diine ba tënk ne li nguur gi bëgg muy ñàkk dajaloo nañ ko defal mesure yu ñu jeexee ci wàllu cet nañ ci taxaw xam ne nguur gi loolu la bëgg bu ko defee nag ñun ci wàllu jumaa ja ñu xool lu ñu def ba jumaa ji di julli ba noppi la ñuy daw ca ndajaloom yi ca ndajama lépp bañ fa am mooy lu ëpp lay liggéey ci jumaa ji du fa nekk ñoom rek ñoo fay nekk bu àjjuma jotee ñoom kese ñoo fay julli te bu ñuy julli ci anam gis nga anam yi ñu daan julli daan nañ ko génne ci télévision yi ak ci réseaux sociaux yi ñëpp di ko gis te bu ñuy julli ñëppay takk masque te xam nga ne jumaa moom du marché bu ñu respecté li diine wax li sharia wax ci jumaa rek lu ci bare ci jàngoro ji mën naa bañ a law ndax foo xam ne booy dugg da ngay jàpp ba set te boo duggee bu ngeen toogee du ngeen jàkkaarloo te bu ngeen toogee du ngeen waxtaan foofa yaakaar naa buñ ci dollee di maanaam na ko sëñ yu bëggee ak li mesure yi état bi wax jafe-jafe mën naa ba jàmm ñu def loola ci diggante boo xam ne nii li ëpp ci réew mi te ñu seeni juma loola waroon a nekk maanaam waroon a nekk mbégte ci génne xalaat bu mel noonu ba mën a law ci réew mi waaye ñu wëlbatikuwaat ci waa dëkk bi ci ay kilifa taxaw di ñaxtu naan lu tax sëñ bi tëj jumaa ji sëñ bi yan jumaa la tëj ci Touba loolu it xam nga du neex expliquer
te ñi koy wax xam nañ ne sëñ bi tëjul juma te amaana sax ñoom ba jumaa yi den tijji ci am na ci ñoom ñoo xam ne ni xëy na mën nañoo bañ a dem ci jumaa ji loolu it xam nga day réalité boo xam ne nii moom it doo comprendre ki koy wax lan la ci jublu bi ci des mooy dégg naa sànq ay audio ku naan loolu xam naa day fekk ci laaj bu njëkk bi ci waa kër sëriñ bi xaw ma dañu leen jox xaalis dañu ay ñoo xam ne dañu leen jox xaalis nangam nangam te bu leneen xewee duñ leen dégg waaw sëñ Maxtaar ba sëriñ Muntaxa toogee ba nëgëni ndax mos ngaa doon mu barab sàngam ñu ne la kër gii doomi sëñ Muntaxa ko moom mu doon lu fis nga xam ne ci foofu ca looloo tax mu am ko xilaafa gaa tax mu am ko wala lii jarbaatu sëriñ Muntaxa ko moom wala lii bëkk néegu sëriñ Muntaxa ko moom ndax mos nga ko dégg déedéet ndax mos ngaa dégg ba fi sëñ bi toogee ba dégg nga dégg benn scandale lu jëm ci wàllu alal xaalis wala lu jëm ci leneen ñu tudd ci njabootu sëriñ Muntaxa ndax mos nga ko dégg mosoo ko dégg sëriñ Muntaxa su weesoo xale yi bëkk néeg ya nga xam ne nii ay xale yu ndaw lañu di ay turandoom nekk nga xam ne ñooy nekk ci biir këram ak ci biir néegam su weesee ñooña kan nga gisaat ci kilifa ña fa ne ndax bu weesoo ñooñu sëñ Moussa Naaw dafa nekk sëriñ Cheikh Abdou Latif sëriñ Fallou Abdou Latif ak Xarim Diop ancien ministre sëñ Xarim Diop ñooñu ñoo fa nekk ak ñu mel noonu ñooñu ndax mës ngaa dégg mës nga leen dégg ci lenn lu wuute ak lañ nekk ñoom xam nga Moussa waaw kon léegi yenn question yenn réaction yi ak yenn xalaat yi ak yenn wax yi su jógee daf may jaaxal li am nag mooy sëriñ Muntaxa ñi ko jiitu suñ borom da leen xéewalee woon sëriñ Muntaxa ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku jafe-jafe yi fi Hizbut Tarqiyyah amoon ci jamonoy sëriñ Saalix jafe-jafe yu doy waar ñi ngi fàttaliku sëriñ Muntaxa taxaw yem ca taxaw te booba taxawaay yu metti la lu ne dégg na ko ci àdduna lu ne dégg na ko ci biir ay bokkam ndax jàppuñu woon ne booba noonu la war a taxawee waaye li ci am solo mooy booba taxawaay boobu mu taxawee boobu foofu loolu la sëriñ Saalix bëggoon mu taxawee foofa noonu la sëriñ Saalix bëggee mu tax te foofu la taxawee woon ba tey lii mu mujj fii mu mucc sëñ Alaaji Baare mii bi muy doog a toog discours sëriñ Muntaxa ba dégg ngeen ko te booba sëriñ Muntaxa toppul ci moom li ko mag ëpp na boobu mën na juróom wala mu wala maanaam war naa mat juróom ñu ko mag ñu ngi fi woon waaye dégg nga keroog la mu wax ba ñëpp toogee kii dañ ko war a wagar jëmmam ji dañ ko war a wagar wax jooja ba mu keroog ba mu ko waxee ba keroog sëñ Alaaji Baare di ko jiitu fa mu tegoon tàngam teggu fa tànkam mësta xaarit mbir am sëñ Alaaji Baare di ko woo naan ko fii lii xew na lii xewul déedéet moom buñ ko ñëwee bu ko déggandee rek bu déggandee te xam na loolu lu mu war a faj la day daal di taxaw faj ko noonu la fi nekkee te loolu moom ñëpp seede nañ ko sëñ Sidi Moxtaar doo ko ñëw sëñ Sidi Moxtaar it gis nga ni mu fi taxawee ci ginnaawam yéen a ngi fàttaliku keroog bi ñu dencee sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar ci armée lu bees yi moom sëriñ Muntaxa na mu waxe nga xam ne position wu sëñ Sidi Moxtaar décision yi mu jëloon tax na moom mu wane ci am mer ngir wane ngir joxe ndigalu sëñ Sidi Moxtaar gis nga loolu lu mu ci déggul amul lu mu ci déggul rek amul waaye daf ko assumer te loola la sëñ Sidi Moxtaar bëggoon ci moom waaw léegi nag dëkk boo xam ne nii sëriñ Muntaxa moo fi nekk ak ay rakam
ak ay cousin ak mbokki taalibe yi nga xam ne nii bi Serigne Touba di ñëw ci dëkk bi di ko sanc seeni maam la àndaloon. waaw ñooñ bu fekkee ne ku ci ne am nga ab cër ci Serigne Mountakha cër boo xam ne nii soo wetee di nga xam ne Serigne Mountakha bàyyi na la xel yow sa bopp. bu mbir amee mbir moo xam ne ñoo ci bokk yem ndax yi doon woon yàlla nag ñoom ñu jël seeni responsabilité nañ ko na ko Serigne Mountakha daan jëlee bi fi ay kilifaam nekkee. yaakaar naa lu foofu la question bi nekk waaye du question man wala sama mag wala sama rak ju nekk ci kër Serigne Mountakha ñoom ñoo war a jël ay décision déedéet ñi war a jël ay décision mooy ñi nga xam ne nii ba Serigne Mountakha ba fi seen ba fi seen wajur nekkee Serigne Mountakha moo wala seeni mag Serigne Mountakha moo taxawoon ngir fas yéene li seen liggéey ñu fas yéene ndam am ci liggéey ba te ñoom ñëpp am nañ ndam kon nag foofu mooy wax ji waaw foofu lañ nit ñi war a xalaatee waaye mel na ni léegi nu ne nu nit ñi waaye waxe ñu nit waaye xalaatee lii am Tuubaa keroog ba ki démb dëgg la maa ngi dégg ñu naan ay xale wala boog dañ leen dafa am ñu nekk seen ginnaaw ñeen dégg sax ñu naan ñoo xam ne dañ naan Mbàkke lañ jógee yëf yi xew na suba ci suba gi ba ci guddi gi sëñ Muntaxa doo wax waaw bi muy xew ci suba gi ba ci guddi gi ñii ma lay wax boobu ñoom anañu te njëlbéen ki ci suba ga lépp ba ci sëñ ba jotee la yebal sëñ Cheikh Abdou Latif ngir mu taxawee ko léeg-léeg it comme ni nga ko waxee sànq sëñ Mountakha dafa baax dafa bëri yërmande dafa bëri kersa loolu moom ko xamul sëñ Mountakha rek mooy génne argument yooyu bëgg koo teg bëgg justifier li nga bëgg a wax déedéet sëñ Mountakha keroog mbaax gee kersa gi ak lewet gi naka jëkk mi ngi woon ci moom waaye ba muy taxaw ci wetu Serigne Saalix ci jamono yooyu loolu mi ngi woon ci moom waaye teewuloon mu taxawoon foofa ba lam ci daan dégg lépp mu déggoon ko ginnaaw sëñ Saalix sëñ Alaaji Baare mii ba ci sëñ Seex Mati Lay sëñ Sidi Muxtaar ku xamul sëñ Mountakha wala yow nga am intention wu rek bëgg a wax bëgg a critiquer moom mooy wax loolu waaye sëñ Mountakha boo ko jegee wala boog fa nga war a taxawee nga taxawee fi di nga xam ci moom ne li mu diggante maanaam kersa geeg mbaax gi ak lewet gi lépp jëmul ci maanaam jëmul ci yàqal ko diineem wala nga yàqal ko pas-pasam ci Serigne Touba loolu moom kenn mënu ko te ñaar yooyu rek nag moo fi am mooy sàmm diine ji ak sàmmal ñu suñu pas-pas ci Serigne Touba la ci des nag mbirum àdduna moom képp koo jàpp ne da nga war a féttéerlu da nga war a jàmmaarloo ak nguur su état waxee lii nga ne du ma ko def leneen lay wax su état war a def nangam te nekkub sénégalais nekk ci biir dëkk ba kooku man damay naan boo toogoon fii sëñ Mountakha toog nan maanaam fan nga jëme dëkk bi ak fan nga jëme waa kër fan nga jëme murid yi ndax ñun amuñ jafe-jafe boobu ndax ñun murid yi xam nañ ne ay citoyen lañu xam nañ ne ay républicain lañu waaye ànd ak loolu lépp nag dañoo jël lépp jaay ko jox Serigne Touba kon nag jàpp ne sëriñ bi dafa bàyyi xel nguur gi ba mu ëpp dafa day maslaak ñoom ba mu ëpp maslaak nguur gi ak bàyyi xel ba fa Serigne Touba ba dëgg ni loolu fi mu sa xew ak coppeeku mosu fi am ndax ñoom la suñu borom jox ñu yor baatu bi réew ñoom méngoo loola kon nag feek lañuy def lañuy def gàllankooru suñu wàllu diine te loolu feeñ na ci bi décision tëj jumaay génne feek gàllankooru suñu pas-pas ci yoon wi bu fekkee ne loolu intérêt waa dëkk bi la loolu kay yaakaar naa sëñ Mountakha keneen ceeb amul leneen luñ ci war a mën a luñ ci war a mën a def d'autant plus que moom dëkk bi ba mu génnee alal joxe
ci crise bi it yaakaar naa fàttaliku na bu baax a baax a baax a baax a baax waa Touba ndax fu nekk ci sancaan yi rek Hizbut Tarqiyyah dem nañ fa ñi nga xam ne ni feebar bi da leen a jot ñëpp ñu mettre leen en quarantaine confiné leen seen i kër ñëpp la jël en charge ñëpp ba ginnaaw gi bi muy woo waa Touba ci kanam di leen jox mission boobu